man duma guddal ñu ngi gërëm ñëpp di remercier aussi le modérateur nga xam ne permettre nañu ñu tënk mbir yi li may wax lu gàtt la rek mooy dañu wax fi rupture bi nag ñu bëgg ko ñu bañ ko am na ba noppi te luy jëm kanam rek la parce que ñun ni ñu defee politique ba egg si fii ni mu wuuteeg li ñu xamee woon noonu la ñuy wuutee ci ni ñu yoree réew mi am na ci élément rupture yoo xam ne li ñu def ci ndigalu président de la république mooy càmbar caytu la ñu fekk ci réew mi loolu ci boppam mën na bañ a doon rupture donte nag defe naa guléet ñu def ko te boobu jamono ay texte ñoo ko santaane woon waaye li gën a firndeel rupture bi mooy gannaaw bi ñu ko defee ba gis li ñu gis mu doon loo xam ne jàpp naa ni li ëpp ci ñiy wootewu ci politique bu doon ñoom dañuy gaaw làq ko ndax conséquences yi ci mën a am ñu ne dañuy def exercice de vérité jàkkaarloog askan wi de leen lii lañ fi fekk jàkkaarloog suñuy nawle di suñuy partenaire ne lii lañ fi fekk loolu ku ko mënul inscrire ci acte de yi gën a rëy ci acte rupture da ngaa bañ a gis rupture mais li tax loolu war a am dañu koy saxal Elimane wax na ko léegi mooy ñun lii ñuy liggéey ni ak li ñu présenté du président Bassirou Diomaye Faye moo koy porté de du premier ministre Ousmane Sonko moo koy porté mais askan wi la ñu bëgg mu porté ko askan wi ndax su ko askan wi porté wul rek mënoo am benn chance de succès mooy quelques bureaucrates yuy tëju am seen documenté waaye boo génnee ci askan wi laaj leen dañ naan ñun xamuñu lu xew consultant bi day wax souvent ni boo demee Malaisie wàcc aéroport jël taxi boo laajee taximan bi ci Plaw Mahathir na la ci wax lu bëri mais boo ñëwee Sénégal waxuma la nga wàcc jël taxi waaye dugal ci bureau yi ñuy ne intellectuel lañ nga laaj leen plan bi fi newoon balaa ñuy ñëw mën nañu ci génneel ñaar wala ñetti aspect kon kan nga planifier parce que on planifie pour le peuple te peuple bi moo ko rapporté moo tax ñuy dalal xel ni lii premier acte kese la président de la République dafa joxe ndigal ni rapport bi ñuy tiré nañ ci bind provisoire loolu la joxe comme ndigal ñu bàyyi diir bu gàtt ba xam ndax dina am des remontées ay input yoo xam ne mën na enrichir document bi loolu bokkul ak panel yeeg séminaire yeeg porte à porte yeeg yi nga xam ne dañ ko war a def pour nit ñi gën a xam fan la ñu fekk Sénégal ak fan lañ ko bëgg a yóbbu en 2050 donc la démarche elle a été inclusive déjà mais elle va l'être jusqu'au bout étant entendu nag ni en démocratie bu ñu fàtte mukk ni acteur politique day ñëw ak profession de foi ñëw ne askan wi lii laa leen proposé wóoru leen ma ngeen jox ma déroulé ko waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yu mel ni du lépp la ñuy exposé au détail du lépp la ñuy exposé au détail te léeg-léeg dañuy wax kuy yoot du sëqët waaye lépp lu ñu mën a jël mus a jël position ne lii moo ci suñu gis gi dañ ko doxal ba mu mat wax nga léegi mbirum monnaie mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mus a nekk di monnaie bii la ñu soxla pour defar réew mi suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare wasalaam ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional yu ñu liggéey pendant de ces années am na lu ci manqué waaye am na aussi ay atu yu am solo bu ñu
naxante ba sonn mënuñu ko fa am dinañ jël suñu responsabilité xam nga loolu lañu yàgg wax waaye ñun biñ ñëwee toog dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu notamment la banque centrale ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loolu kon la ca des mooy accompagner processus bi ba ñi ci war a addu muy la conférence des chefs d'État ak yooyu def li ñu war a def la ñu bëggoon ñun ne lii suñ ko amee méngoo na monnaie bi dina méngoog suñu koom ñu am ko ci cadre sous-régional bi moo gën suñ ko mënoon am ci cadre CEDEAO c'est mieux encore looloo tax dugg na ci document bi peut-être feeñul ci présentation bi mais document rapport bi suñ ko tiiree di ngeen ko gis mais lu ñuy liggéey la méthodiquement graduellement parce que c'est des questions d'une particulière sensibilité mais musuñoo dellu gannaaw ci li nga xam ne moo ne woon suñu position kon yii laa bëggoon ci gàttal yokk ci xalaatin bi mais li ëpp solo ci li may wax man mooy lancer un appel aux Sénégalais son excellence le président de la République dina wax ak askanam réew li koy defar mooy am njiit yu am gis-gis te jub muy benn am gis-gis te jub te lii ñu fi exposé tey am na ku wax léegi différence bi dinañu bàyyi aux experts le soin ñu jël li fi nekkoon li ñu fi jëlee ñu comparer kook li ñu andi ñun def nañ liggéey boobu ba pare de mais c'est pas à nous de le sortir tout de suite parce que vous nous direz que c'est subjectif mais ñu bàyyi leen ñu jël li fi newoon comparer kook li ñu andi dinañ gis ni ça n'a rien à voir muy benn am gis-gis loxoy set bu loolu amee ba noppi nag lu jiit yi baax te amuñu une masse critique du peuple qui comprend les enjeux et qui fait bloc derrière eux dina jafe ñu tabax kon askan wi la ñuy woo ñu def bloc derrière son excellence le président Diomaye Faye def bloc derrière le gouvernement ñu jublu ci liggéey bi brique après brique fi neñeen ñi jaar ñëpp ba egsi fii ñu egg ñoom ci tànk yooyu la ñu teg Sénégal fi mu toll nii doon te bëggoon nañ buñ koy door ñu fekk au moins li ma wax keroog ci conférence de presse bi fekk réew mi nekk au rez-de-chaussée ndax dañoo ñëw fekk ko au 3e sous-sol foo ñu remonter pente bi waaye à un peuple déterminé rien mais absolument rien n'est impossible kon loolu mooy fi may daanale ñu ngi leen di gërëm leen sant merci